أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. bokki jullit yi bokki taalibe yi mu ngi dellu si di leen nuyu di leen siyaara di ànd ak yéen ci taarixul islam bi ñu nekkoon ci fan yi ñu toll woon ci nett li xare bi ñuy tuddee alxaadisiya ak fa mu mujj te ji ñu ñëw di andi la xew ca ginnaawu maarakatul xaadisiya la fa am ci ay xew-xew muy fatxul madain te mooy capital Furs ci atum fukk ak juróom jëm fukk ak juróom benn bis bi ñuy tuddee yow bisub Bourse ginnaaw bu jullit yi gañee waa Faris ca maarakatul xaadisiya Saad ibn Abi Waqaas dafa taxawal xeex bi lu mat ñaari weer noppalu mën a noppal mbooloo mi mu àndal ngir ñu mën a waajalaat yeneen béréb ci diirub ñaari weer yooyu mu tane ci tawat ja ko daloon te mooy la mel ni ay góom ak li ñuy tuddee irqun na sax la ko daloon ba tax mënutoon a yëngutu ca guerre ba ca alxaadisiya yàlla saafara na ko ci diirub ñaari weer yooyu mu noppalu bi mu noppaloo nag la bàyyi ko alxaadisiya booba ay fan moo des ci weeru sawaal ñu romb béréb ba ñuy wax Bourse ak Koofa dëkk bu ñuy wax Koofa ñu romb ko ak Baabil bañ leen rombee ak ca capitalu Perse yi ñu di ko wax al Madain foofu la iwaanu Kisra nekkoon iwaanu Kisra lu siiw la moom la sëriñ bi tudd ci Jasbul Qulub iwaanu Kisran sadaa fiha iwaanu Kisra mel ni mooy palais Kisra nag bu ñu ko waxee bépp buur bu masaan yilif Furs rek Kisra lañu koy wooye ñi nga xam ni ku masaan yilif Rome Qaysar lañu koy wooye kon loolu dafa doon aw dàkkental ci ku doon buur ba mën naa bañ a doon aw turam dëgg-dëgg ni nga xam ni ku masaan doon buuru Misra Firawna lañu koy wooye kon palais bu mag boobu yi ñu daan ko wax iwaanu Kisra te mu nekkoon ca almadain ba ñu demee dañu ko wër ndomba fekk madain dañ ko xaaj ñaari cër madain al garbiya ak madain al sharqiya madain gi féete wàllu sowu ak madain gi féete wàllu penku bi ñu ñëwee dañoo wër ndomba dëkk boobu ñuy wax madain bi féete wetu sow dañ leen wër ndomba dara du dugg dara du génn ba mu tar ci ñoom lool ba wax nañu ni àgg nañu ci di lekk ay tan ak i xaj ginnaaw bi lañu doon rek jéggi dexuk dij la jëm ca al madain al sharqiya dal di fay tàbbi bañ demee Saad tëral programme muy mbooloo mi mu àndal ñenn ñu ne mu placé leen fenn ba mu taxawee nag taxaw na fa ab diir sax na fa ab diir ba benn waay ñëw ni ko waaw looy taxaw fii na nga xam ne ñetti fan de doo ko fi am mukk te Yas de Jërd roñul alal jëpp génnee ko dëkk bi lépp lu nekkoon Madain boo fi toogaatee ñetti fan dina gën Yas de Jërd dina génn dëkk bi fekk booba Yas de Jërd mu ngi nekk ci waajtaay ngir daw bëgg a dem làqutu ji xolwaan ba lu ëpp ci ay bagaasam yónnee na ko xolwaan mu dem léegi Saad daal di dogu ci jéggi
dexug dij la dal di waxtaan ak armo bi woo nit ñi ci ni leen nañ jéggi ni leen dugg leen ci dex gi te wax baat yi ni leen nastaciinu billah wa natawakkalu alayhi xasbuna allahu wa nicmal wakil wallahi la yansuranna allahu waliyahu wala yudxiranna diinahu wala yaxzimanna caduwahu wala xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim baat yooyu la leen Saad digaloon ñu wax ko te bët jéggi dex gi nastaciinu billah mooy danañu dimbandikoo yàlla wa natawakkalu alayhi ci moom it la ñuy sukkandiko xasbuna allahu yàlla doy nanu wa ni'mal wakiilu te baax na doy na wér waay daal ni wallaahi la yansuranna allahu waliyahu giñ nañ ni yàlla dina dimbale ku féeteeg moom wala yudxiranna diinahu dana feeñal diine wala yaxsimanna aduwahu dana dàq ay nona wala xawla wala quwata illa billah dañuy wax ne wala xawla déet pexe wala quwata déet kattan illa billah ndare bu dangaa sukkandiku ci yàlla al aliyi al azim léegi noonu nit ñi toppante ci biir dij la fas yi xuus ak ñoom ba noonu lañu génne ñoom ñëpp mucc bi waa Faris mënuta tere jullit yi ñu jéggi nag lañu daal di daw dem xulwaan jullit yi dugg biir almadayin bañ duggee fekkuñ fa kenn fekk Yazdajird génnee na ak njabootam yóbbu leen xulwaan daldi leen di fekk Saad bi mu ñëwee mu dugg ci taax moom ñu daan tuddee alxasrul abyad taax mu weex moo xamante ni ci pale bi la bokkoon noonu mu daal di jàpp paleb Kisra def ko mu doon ab jullikaay foofu julli na fi juróom-ñetti rakka muy salaatul fatx juróom-ñetti rakka yoo xam ne dara duxul ci diggante bi ab sëlmal amul ci diggante bi sax na ca yewaan ba lu mat ñetti fan jóge fa dem ca alxasrul abyad ca taax ma ñuy tuddee alxasrul abyad noonu Saad digal ñenn ci jullit yi ñu dajale mboolem li nekk ci taax yi ak li nekk ci palais bi ak li nekk ci magasin yi ak kër yi ak marché yi mu digal leen ñu dajale mboolem la fi nekk ci ay bagages te lim ko te lijjanti ko biñ ko dajalee Saad bi mu seddalee lañ màng bi mu seddalee nit ñi lañ fa jëlee benn gawar bu ne am nga fukki junni dinaar ak ñaar te ñun ñëpp ay gawar lañ woon kenn ku doon doxe tànk amu ja ñi nga xam ni dañoo desoon gannaaw dañoo fàddu woon muy jigéen ña ak ña doon lijjanti yeneen lijjanti yu aju ci armo bi te des xayra mu sëdd leen seeni cër génnee xumus ba yónnee ko Omar ibn Khattab xumus bi ñu ko waxee mooy li ñu màng dañ koy xaaj juróomeel ba jamono bu ne dañ ko yëkkat teg ko ci loxol xalifa bi mu jëm ca baytul maal mu seet nu mu ci lijjante mbiri jullit yi kon loolu moo xew ca almadain am na beneen xew-xew bu ñuy wax mawqiatu jalwala ci atum fukk la ak juróom benn moom itam ci gàddaay tolloog 637 ci miladiya Saad sax foofu ca almadain ba cooroonu at moomu jàll lépp mu nekk ko ci ak noppalu Yazdajird mi doonoon buuru Faris nag akub armoom ñoom dañoo dawoon dem ca doje ñi nga xam ni ñoo nekk ci tefesu dij la daal di ñëw mokk toroxlul Saad ngir xam nañu ni jànkoonte bi amul benn njariñ ci nawet ba ca sës ci la waa Furs dajaloo dem ca Yazdajird yi ca xulwaan nag mat digganteem ak almadain war naa mat téeméeri kilomètre ak nangam bi Perse yi dajaloo foofee am ca ab kuréel bu ñëw ci jalwala ab arme bu jógee foofee ñëw ci jalwala nag benn sange la boo xam ni dañ ko wërale woon dañoo ngaare woon wërale ko
ngaare loolu it ñu wërale ko lu mel ni ay dég ba kenn du ko mën a bëtt jàll bi sax di déggee loolu yi nag ni dikk nañu jël wala te def nañ fa lu demee noonu ñu ngi mel ni ñuy waajal ab guerre mu yónnee ci Omar ibn Khattab leeral ko Omar bind ko bataaxel ni ko yabal fa Hashim ibnu Utba Hashim ñu yabal ko fa mu jóge Madain ginnaaw bu ñu seddalee lañ màngoon mu jóge Madain jëm foofee ci Jalwala ànd ak fukki junni ak ñaar ci ay nit ñoo xam ne ci kilifa yi muhaajiroon yi lañ bokk ak lamsaar yi léegi foofee jullit yi dañ fa wër ndomba waa Furs ca Jalwala wax nañ ni wër nañ leen ndomba gu tar ca mujj ga nag lañ mujj xeex bu metti boo xam ni benn xeex bu na mel xeexuñ ko foofee xanaa laylatul hariis lu ci dul guddi googee ci xaadis yi rek la xeex bu mel noonu amagutoon foofu rey nañ fa lu mat téeméeri junni nit wala lu ko jege waaye ginnaaw bi lañ daw ñu gañe leen bi Yaas Dëjër di déggee ñu ne dàq nañ armam boobu mu jóge Xulwaan jëm ca dëkk ba ñu wax Array dëkk boobu kon ñi ngi ko ubbi ci weeru Zul Qiada ci atum fukk ak juróom benn ci gàddaay noonu mu jël xumusu lañ fa mànge yónnee ko Omar ibn Khattab wax nañ ne Omar bañ ko yónnee màngit ma mu xool gis wurusu zabarjat xool ay jawaahir ay gànjar or yuñ ko yónnee bi mu ko xoolee dafa jooy Abdurrahman ibn Awf ni ko waaw looy jooy yow amirul mu'minin fii lii béréb bu sant la si Omar ni ko loolu jooyloo ma waaye damaa xam ne lii àdduna la te àdduna yàlla mësu koo jox aw nit mukk ndare bu añaanante nañ ca seen biir di bañante te ay nit duñu añaanante mukk ci seen biir te yàlla deful seenu ay mu nekk seen biir damaa xam rek ni àdduna fu mu dugg ak mbañante dugg fa ak añaanante lii rek laa gis te lii àdduna nga xam ni kon foofu gise nañ ci sore gis-gisu ko Omar ko sori woon ak gis-gis la jamono bu ne muy gise foo xam ni nit ñi gisewuñu foofu ak ragal gum ragaloon fitna yi àdduna ak bàyyi gum ko daan bàyyi xel feeñ na ci wax yi na moo wi fa ñuy wax Takrit ak Mawsil li lépp ay dëkk la mi ngi nekk ca Perse Furs te waxoon nañ ci ginnaaw ni islam bi muy ñëw ñaari doole yi fi nekkoon nga xam ne ñoo seddoo adduna bi mooy Furs ak Rome ñi ñoo yëlif dëkkaan yi ñoo daa dëkk yi leen war yëpp ñee yëlif lee waaye daanaka dañoo xaajoon adduna bi ñaari xaaj rek ñenn ñu ne féetiwoo dara dëkk yi may tudd yëpp nag ci dëkk yi waa Faris notoon seenu ati dafa dox ci la bokk léegi Takrit ak Mawsil ña ngi fay yónni ka ñuy wax Abdullahi ibnul Mu'tam mu fatxo ko mu ubbi leen dugal fa diine am na dëkk bu ñuy wax Masa Bazan ñu yebal fa ka ñuy wax Diraar ibnul Xattaab mu ànd ak ay soldaar ñu daje ci béréb bu ñuy wax Handaf foofe lañ xeexe waaye jullit yi profité leen Diraar jàpp seen kilifa ba mu ko jàppee la arme ba daw mu ray ko daal di ñëw ba fa ñuy wax Sirwaan ba noonu la nangoo Masa Bazan ci force mu dugg ci loxoy julliti am na fa ñuy wax Qarqisiya moom ka ñuy wax Omar ibnu Malik moo fa ànd ak ab kuréel dem fa moom itam nangu ko ci doole ñu nangoo joxe galak kon loolu mooy xew-xew yi xew ci gannaaw maarakatul Xaadisiya ci atum fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay ci la ñu sañ ci dëkk bi ñuy wax al Basra ci at moomu ci la ñu sañ ci dëkk bi ñuy wax al Koofa nag ak Basra mujj nañu doon daanaka capitale diine islam ndax ci foofee ci Perse ndax dëkk yu mag lañ yoo xam ne Basra danañ fay askanale ñu bari ci kilifa yi tasawuf yi ci gën a siiw mooy al Hasan al Basri boroom xam-xam yi daal ñuy wax ni fiqhun kuufiyun wa tasawufun basriyun
di wax ni tasawuf Basra la askano waaye fiq nag boo ko soxlaa demal Kuufa muy ñaari dëkk yu mag yoo xam ne bu ci ne rek am na ñoom taxawee ci diina. ci atum fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi la leen jullit yi sanc mu bokkoon ci dëkk yi Perse force yi. Kuufa nag am na ñeenti poste yu ko wër yoo xam ne ay dëkk yu mag lañ yoo xam ne dañ ko wër nii. benn bi mooy Xolwaan waaye Xolwaan ñu ngi fi teg al-Qaqaa dëkk bi ñuy wax Masa Bazaan Diraar ibn Xataab moo fa nekk doon xeetu gouverneur. fa ñuy wax Qarqisiya Omar ibn Malik moo fa nekk. al-Mawsil Abdullahi ibn al-Mu'tam moo fa nekk. Saad ibn Abi Waqaas ci boppam nag moo féete woon ci biir Kuufa ginnaaw bu ñu ko plan ba tëral mbedd yi ba mu tegu ca yoon nekk na fa lu mat ñetti at ak genn wàll. kon Basra ak Kuufa sanc gi ko jullit yi sanc am na jeexit ju am solo ci xilaafa islamiya ndax Kuufa giiri arab yi moom lañ daal di dëkke arab yu bari daal fay gàddaay dem dëkke ji foofu tuxu ji fa ñu jóge woon ci wàllu ndijoor wet googu lañ dëkke si ñooñu arab yaa fa ëppoon daal foofu ci Kuufa. Basra moom ña jóge woon ci wàllu chamal watu càmmoñ nga ñoo ñëw dëkke si ko nga xam dëkk bu ci ne buñ nattalee mbooloo ma fa dëkk dañ mat téeméeri junni ak juróom fukk jëm ñaar téeméeri junni ci ay arab kon ñaari dëkk yooyu sanc gi ko jullit yu sanc lu am solo la ci taarixul islam. la ca topp mooy xareb Nahawand nag moom la ñuy tuddee Fathul Futuh ci atum ñaar fukk ci gàddaay la mbooloo dajalooti ca wetu Yazdajir wër Yazdajir mooy mbooloom Perse dañuy dem dajaloot foofu ndax benn yoon rek jamono bu ne rek ñi ngi seet nuñ foqar ceewaat li nekk ci loxoy jullit li jullit yi nangoo ci ñoom jamono bu ne ñu ngi ci amu naqar di seet nuñ ko nangoo waat moo tax ci atum ñaar fukk lañ dajalowaat ci Nahawand mboolem goxi Faris yi mbooloo jóge fa ñëw ba dañoo mujj sos benn arme bu mag boo xam ne xaw naa mat juróom benn fukki junni jëm téeméeri junni ci ay xeexkat. ka ko jiite moom arme boobee ñu di ko wooye al Fayruzan moom moo jiite woon arme bi. Omar ibn Xataab digal Saad jox ndigal Saad ci mu dajale ab arme boo xam ni mbooloo mu bokk ci magi saxaaba yi dañ cay nekk daldi bind moom Omar mu bind bataaxel kilifa yi nekkoon ci région yi ci des ni leen nañu fekke Saad. biñ dajaloo armab Saad dem na ba war a mat ay fanweeri junni ci ay xeexkat ñu jiital ca arme ba ka ñuy wax an-Nu'man ibnu Muqarran moom moo jiite arme bi ñu daldi dàq jëm Nahawand bañ demee dañ ko wër ndomba ginnaaw bi la guerre bi tàmbali ci seen diggante mu doon guerre bu yàgg boo xam ni yii saa Perse yi dañuy gañe yii saa jullit yi gañe ci biir xeex bi ci la fasu Nu'man ibnu Muqarran mi jiite woon arme bi aw fasam dafa tarxiis mu daldi daanu bi mu daanu jox drapeau bi ka ñuy wax Xusayfa ibnu Yamaan Xusayfa ci ak ñawam yëgalul mbooloo mi ni leen Nu'man daanu na ngir loolu mën naa indi ay rëng-rëng ci arme bi daf ko nëbbu daldi jiite arme bi akuk njàmbaare jiite ko akuk takku jiite ko akuk dogu noonu guddi gi dugg waaye bi guddi gi duggee yëf yi metti la force yi deltu gannaaw jullit yi dàq leen dañ leen di dàq ka jiite dàq ga mooy Qaqaa moo mujj dab kilifa Perse yi ñu di ko wax al Fayruzan moom may leen jiitoon Qaqaa moo ko mujj dab ray ko noonu la Xusayfa dugge Nahawand gañe guerre bi ci atum ñaar fukk ak benn
Yaas da jër di daal di daw mu daal di bind leetar Umar ibn Xattaab yëgal ko ngañaay li jullit yi am lool mbégte ci fatxu goog yi ba tuddee ko fatxul futuh. résultat yi amee ci maalikatu Nahawand te mooy fatxul futuh ci wàllu politique manees na ni adduna bi nam demee woon ñaari kàttan yooyu di ko xëccoo muy Furs ak Rome léegi adduna bi kon soppiku na ci gañe guñ gañe Perse yi ba seenu nguur taxawatul kon mu des benn doole léegi muy doole waa Rome kon loolu feeñ na ci ginnaaw fatxul futuh. ci wàllu li ñuy wax stratégie bi ginnaaw buñ fatxoo réewi Perse yëpp ba jullit yi am béréb yuñ taxaw day mel ni am nañ ay base militaires yoo xamante ni foofu la ñuy samp seeni base pour di jóge foofu nag di dem di seet di lijjanti ji leneen bu dee ci wàllu militaire jullit bi ni Perse dëgëre woon ci ñoom ak ni ñu leen ragale woon ba Umar ibn Xattaab di woote bëgg ñu dem fa sax kenn ñi ma wute wuyu ngir ragal guñ leen ragaloon léegi soldaar jullit bi yëg na woyaf gu Perse yi woyaf ci xolam léegi ba dafa mel ni dafa dal di firi ko ci ginnaaw buñ leen gañe ngañaay yooyu noonu ginnaaw bu loolu jàllee Umar joxe ndigal ci séddale mbooloom jullit mi def ko nangami kuréel bu ne ñu takkal ko ab drapeau jiital ca kenn ci kilifay saxaaba yi yabal ko ci benn région ci région yi état Faris yi ngir mu mën a lijjanti jiwet googa ñu bëgg lépp mën a gëndoo ba lépp nekk ci loxoy jullit yi lépp àttab islam di fa dox plan yi la ca Umar ibn Xattaab tëral région bu féete wetu ndijoor am ci bu féete wetu càmmoñ am ci boo xam ne ca penku la féete am bu nekk ci digg bi fenn fu ci ne Umar ibn Xattaab joxe na ndigal ñu yabal fa kenn ci magi saxaaba yi ndax ci wetu càmmoñ ga yabal na fa lu mat 5,000 xeexkat ka ko jiite mooy Al-Barra ibn al-Azib ca digg ba ci wetu penku ga mu yabal fa mbooloo ka ko jiite di Al-Alla ibnul Hadrami yas di jël nag ginnaaw bu xare yooyu amee ba fatxul futuh jàll dafa dal di dem Turki te buuru Turk di sàkku ci moom dimbal bëgg mu jàppale ko ngir mu mën a xeex ak jullit yi ndax dañoo nangu ko ak nguuram Umar ibn Xattaab li ma waxee woon léegi mu digle ñu wut ñeenti kuréel yoo xam ne kuréel bu ci dañ ko yabal ci benn région ci région yi Perse yooyu muy wetu ndijoor gi wetu càmmoñ gi wetu penku gi ak digg bi waxoon naa léegi ni wetu càmmoñ gi yabal na fa lu mat 5,000 nit kañ wax Barra ibn Azib moo ko jiite ngir ñu mën a ubbi ji fa ñu wax Xaswiin ak Daylam waaye ba mu demee ndimbalul yàlla ànd ak moom ba mu gañe leen ngañaay lu wóor daal di fay taxawal diine samp fa àtte islam jamono bi Barra ibn al-Azib nekkee ci wàllu càmmoñ di xeex am na beneen arme bu jóg boo xam ni kañuy wax Utba ibn Farqat moo ko jiite asulami ma nga jëmoon ci wàllu Azerbaïdjan yëpp ay régions la yoo xam ni jamono bi ñu toll ñu ngi ci biir liñ daan tuddee Union soviétique ci Russie yëpp nag ay régions lañ yoo xam ni waa Faris ñoo leen yilifoon seen atti daa fa dox jullit yi noonu lañ doon fatxoo benn par benn duggoon nañ ba Pétersbourg ci biir Union soviétique kon jamono bi Al-Barra ibn Azib di xeex ci wetu càmmoñ ga am na beneen arme boo xam ni kañu wax Utba ibn Farqat moo ko jiite ñu jëm ca région Azerbaïdjan buuru Azerbaïdjan bi mu yëgee loolu la tàmbali dajale ay mbooloo moom itam ngir bëgg xeex ak jullit yi
Utba yónnee ci Omar ibnu Xataab leeral ko